قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على القائل: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. اللهم اجعلنا منهم يا رب. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نجي سنت الله سبحانه وتعالى نجي دفل التوفيق يدل سوار سن جتاي جتاي تي دير دغ يالله سبحانه وتعالى يفاتلانتي تير يالله بي سبحانه وتعالى. جتاي بي ويس جيخالون نان سورة الأنبياء، تاي ني ورا تامبالي سورة الحج. تامبالي سورة الحج ييغا خامني نيغي تي أشهر الحج. الحج أشهر معلومات. ñaanal yàlla subhanahu wa ta'ala ñi dem yàlla yóbbu leen ci jàmm, may leen hajjan mabruran. ñun ñu demagul it ñi ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala yàlla yombalal ñu ma ñu mën a dem aji. suratul hajj ay aayam di juróom-ñaar fukki aaya ak juróom-ñett, bokk ci saar yi nga xam ne mufassirun yi wuute nañ ci ak wàccam fan la wàcc. Makka la wàcc wala Madina la wàcc wala muxtalifatun comme ni ko borom xam yi di waxe. daa am lu wàcc Makka am lu wàcc ci al Madina. loolu danañ ci faravante li nga xam ne mooy li ci jumhur gën a lëngal. suratul hajj moom day am na lu gënee yeneen saar yi, mooy ñaari sujjóot am na ci biir saar wi. ñaari sujjóot am na ci biir saar wi. comme ni Ibnu Abbas saxal na loolu. Sufyaanu Thawri rek mooy ki nga xam ne moom moo yaxal ne benn sujjóot moo ci am, waaye li gën a wér mooy ñaari sujjóot am na ci saar wi. kon saar wi ay jubluwaayam yi ci gën a fés mooy bayaanu tawxiid wa iqaamatu al adillati alay wa ithbaatu al baas. li ci gën a fés ci ay jubluwaayam mooy leeral tawxiid, muy wéetal yàlla subhaanahu wa taala, waaye indi ay tegtal yi wane ne yàlla rek lañ war a wéetal subhaanahu wa taala, waaye di saxalit ne dekki lu am la. ay mawduwaatam mooy tam yi nga xam ne ci lay gën a waxtaanee, yi ci gën a am solo mooy ubbee gi mu ubbee al amru bi taqwa allah wal xadiisi an ahwaali al qiyaama wa ahwaali nnaasi fii. waxtaanee ginnaaw bu digale jaam yi ragal yàlla subhaanahu wa taala, mu waxtaanee nag bis bu mag bi nga xam ne bisu tiitaange, bis bu rëglu, bisu njàqare bi nga xam ne mu ngi ci suñ kanam, ak njàqare tiitaange la fay am, rëngi-rëngi bis booba ba tax nit ñi kenn ku ne ak sa tiitaange. ku doon nàmpal doomam fàtte doom ja, ku ëmboon avorté, waaye am ñoo xam ne dañoo mel ni dañoo màndi fekk màndi wuñ,
walakinna azaba allahi shadid. yàlla ñu yàlla defal kóolute ci bis boobu. ñaareel ba mooy bayaanul adillati ala anna al ba'th xaq, dana indi tegtal yi wane ne dekki day dëgg la. waaye ñetteel ba zikru jidaadil mushrikina wa ibadatil munafiqin, dana ñëw tudd jidaal bi nga xam ne dagg sant bi nga xam ne bokkaalekat yi dañ koy dagg sant. wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bi gayri ilm, wax na ko ci saar wi ñaari yoon. wa min annaasi man yujaadilu, waaye ak jaamu yàlla ak naafiq yi. wa min annaasi man yacbudu allaha ala xarf, loolu saar yi ñëw na ci. naafiq yi ñoom noonu la ñuy jaamoo yàlla, dañuy jaamu yàlla continuer ci jaamu ga sax te ni ko yàlla waxee wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. waaye dafa am situation yoo xam ne ci la ñuy toll jaamu yàlla, yeneen yi ñu bàyyi jaamu yàlla ga. saar wi dana ci wax bayaanu xukmillahi bayna al ibadi wal fasli baynahum, loolu saar wi dana ci wax. waaye wa anna kulla shay'in fi l kawni yasjudu lillahi wa anna kasiran min annaasi xaqa alayhi al azab. lépp lu nekk ci kawnu bi mu ngi sujjóotal yàlla subhanahu wa taala, waaye ak lu bëri ci nit ñi. waaye am na nag ñenn wala ñenn ci nit ñi, waaye lu bëri ci nit ñi. wa kasirun min annaasi xaqa alayhi al azab, li ëpp ci nit ñoom dañoo bañal yàlla sujjóot boobu mooy jaamu ko, ba tax mbugal ma bu ëllëgee dana tàbbi ci seen kaw. saar wi dana wax ci aqdu muqaaranati bayna xasmayni ixtasamu fi rabbihim min almuminina walkafirin maa bayaani aaqibati kullin minhuma. haadaani xasmaani ixtasamu fi rabbihim, dana ñëw wax ci ñaar ñi nga xam ne yéeféer bi jullit bi nga xam ne ñi ngay dagg sante ka xuloo ci seen borom subhanahu wa taala. jullit bi di saxalal yàlla wéetal ko jaamu ko, yéeféer bi di dàq loola. saaru dana wax ñoom ñaar seenu mujj, kenn ku ne ak mujjam bu ëllëgee yawmal xiyaama. waaye saaru dina ñëw waxtaane ci li nga xam ne moo tax ñu tuddee saar wi alxaj, suratul xaj, muy alxadiisu an faridati alxajji wa ma jacala allahu fihi min almanaafici wa saddi almushrikina an almasjidi alxaram. ñëw di wax ci mbir aj, ndax ci la yàlla digalee Ibrahim wa addin fi nnaasi bilxajji yatuuka rijaala. waaye digal gi mu digal Ibrahim mu tabax Kaaba ga setal ko ci lépp loo xam ne ak bokkaale la. waaye leeralit aj njëriñ lim am li yashhadu manafia la gis ngir am na njëriñ lu baree bari loo xam ne dafa boole njëriñu adduna ak àllaaxira moom li nga xam ne moom mooy aj. saaru dina ñëw di moytuloo shirk, at tahdir min ashirk. wa man yushrik billahi fa ka annama qarra min as-sama. aaya boobu dina ñëw ci di ci leeral ki bokkaale repp bu ñu repp li koy xaar. waaye al izn lil muslimina bil qital wa damaanu nasri wa tamkini fi l ardi lahum. saar wi ci la yàlla digale jullit yi udina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu. waaye digle nit an nasr, moom yàlla digleen ak ndimbal. ci la yàlla digale jullit yi nag ñu déclenché li nga xam ne moom mooy xeex bi nga xam ne mooy dox seen diggante ak yéeféer yi. ndax xam ngeen ne Yonent bi alayhi salaatu wa salaam dund na fukki at ak ñett Makka, yàlla digalu ko bu xeex. lu leen mën a def it Yonent bi wax saxaaba yi muñ leen. waaye keroog ba mu ñëwee al Madina ba taxawal état islamique, ba jullit yi dëgër, seen iman dëgër na, am nañ ay moyens, ci la leen yàlla soog a digal nag ñu daal di tàmbalee fayu nag. loolu xikma bu rëy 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 la.
kon loolu waaye saaru dana ñëw it di dalal yonent bi di ko dëfal tasliyatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam amma asaabahu min takdib di ko dëfal ci weddi gi ñu koy weddi xamal ko ne ko du yow lañ ñekk weddi mboolem yonent bi fu mas a jaar aw nitam dañ ko doon weddi kon du yow yaa ko njëkkee waaye saaru dana ñëw ardu namadija min takdibi almukadibina min qabl wa min masarici almukadibina wa mashahidi alqura almudammara ala alzalimin saaru dana ñëw joxe exemple yu bari ci ñu doon weddi yàlla subhanahu wa taala lu jiitu yonent bi alayhi salaam ñu doon weddi yonent yi ak seen tëruwaay fa leen yàlla alage ak dëkk yooyu nga xam ne yàlla subhanahu wa taala maanaam moo ñeexee na leen ngir seenu tooñ saa yu dana ñëw arudu tarafin min kaydi shaytaani li rusuli wannabiyina fi daawatihim wa tathbiti illahi li daawatihi wa ihkaamihi li ayaatihi saa yu dana ñëw tey ba tey di wax lenn ci pexe seytaane yoo xam ne yonent bu yàlla mos a yónni seytaane fexeel na ko seytaane fexeel na ko yàlla wax na ko ci beneen aaya ne noonu la defale moom yàlla li kulli nabiyin shayatin al insi wal jinn waaw daa am ay seytaane yu bind ak nit yoo xam ne ñooy jéem a fexeel woote booba yonent boobu ak la muy woote waaye yàlla subhanahu wa taala day seppi loola ba mu set bëcc teg ko fële suma yuhkimu allahu ayaat daal di xereñe aaya atte ya ba dara du ci mën a rax loo xam ne mbiru seytaane loolu saar wi dana ñëw wane loolu waaye saar wi dana ñëw at tadkiir bi alwaani min naimi llahi ala alxalq wa anna allaha astafa xalqan min almalaikati jaalahum rusulan ila annaas saaru dina ñëw di fàttali di tudd xeeti xéwal yi nga xam ne yàlla subhanahu wa taala defal na ko mbindee fi tànn ci ñoom nit ak jinne ay ndaw ca jeexintalu saaro dana ko fa tudd allahu yastafi min almalaikati yàlla tànn na ci malaaka yi ak nit ñi ay yonant توجيه بعض الإرشادات إلى المؤمنين بعبادته سبحانه وفعل الخيرات والجهاد وإقامة الصلاة وإيتاء الزكاة والاعتصام بالله فولا صار دي مجي موي اي اورينتاسيون يو خامne nako jox julli bi ci jaamu yi ñu koy jaamu ak digal leen waf'alul khayr waaye ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu ba ayee jeex digal leen ni mooy ci seen boroom subhanahu wa taala loolu yépp saar wi dana ci ñëw ak ñun boo demee ci tafsirul Qurtubi mu ngi wax saar wi junjoon nañ ko boroom xam-xam yi wute bu ñu wute ci makkiya la wala madaniya mu ne boroom xam-xam yi day wute nañ ci am nañu ne saar wi dafa wàcc Makka am ñu ne saar wi dafa wàcc Madina ñu ne suratul hajj makkiya la ba mu def ñetti aaya am nañu wax loolu haadaani xasmaani ixtasamu aaya jeex ku mel ni Ibnu Abbas Mujaahid ba tey ñu ne ñeenti aaya moo ci wàccut Makka Baxaak wax loolu waaye mu ne saar wi daal li gën a wér mooy muxtalita la muxtalitatun loolu la jumhur wax muxtalita ba bu ñu ko waxee mooy minha makki wa minha madani maanaam
bëri na ci alquran sax nga gis mu fassir na yàlla aay bi Makka la wàcc wala aay bi Madina la wàcc saar yi moom dañ naan makkiya mooy li ëpp Makka la wàcc waaye am na yu ci wàcc al Madina. xam nga alquran nekku ne saar day wàccandoo benn yoon nga gis saar woo xam ne aayaat yi seen wàcc maanaam am na différence bu bare bari ci ay fan wala ay weer wala ay at ginnaaw bi ñu tartib ko moo tax am na ñoo xam ne tawqiifi la yàlla subhanahu wa taala moom mooy ki nga xam ne moo sant yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu defee ko noonu moo tax ñu ne kon saar yu muxtalifa minha makki wa madani qultu bu ne wa hada huwa al asax li anna al ayat taqtadi dalik li anna ya ayuha nnas makki wa ya ayuha alladina amanu madani mu ne loolu mooy li gën a wér ndax aay wane na ko ndax su ñu wax ya ayuha nnas alquran ne ya ayuha nnas xam na loolu makki la bu ne ya ayuha alladina amanu al madani la ku mel ni al Ghaznawi moom mu ne wa hiya min aajibi suwar mu ne saaru wii di suratul Hajj mu ngi bokk saar yi gën a yéeme ci wàccam ay aaya mu ne nazara laylan wa naharan safaran wa hadaran makkiyan wa madaniyan silmiyan wa harbiyan naasiqan wa mansuuqan muhkaman wa mutashabihan mu ne saar wi aayaat yi ni ñu wàccee moo gën a yéeme ci saar yépp mu ne am na lu wàcc guddi am na lu wàcc bëccëg am na loo xam ne tukki la fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na loo xam ne bi ñuy wàcc bu yonent bi tukki mu ngi ca biir dëkk ba am na lu wàcc Madina am na lu wàcc Makka am na lu wàcc silmiyan maanaam di woote jàmmoo waaye harbiyan am aaya di wàcc di woote maanaam li nga xam ne mooy guerre am na loo xam ne naasix la dañ ko folli atte boobu doxatut am na loo xam ne maanaam naasix la mooy loo xam ne dafa folli am loo xam ne mansuux la lu ñuy folli la am na loo xam ne muhkama la am na loo xam ne mutashaabi yooyu yëpp mu ne jaxasoo na ci li nga xam ne moom mooy saar bi jaxasoo na ci li nga mooy saar bi kon saar bi ak wàccum yéeme ak wàccam ci ay aayaat yéeme na lool Uqbatu bnu Aamir mu ne damaa waxoon yonent bi alayhi salaam ne ko yaa rasulallah fuddilat suratul hajji bi anna fiha sajdatayn qaala naam wa man lam yasjudhuma fala yaqra'uhuma lafzu bi Tirmisi moo ko indi waaye ne hada hadithun hasanun laysa isnaaduhu bil qawi Uqbatu bnu Aamir dama laaj yonent bi ne ko ndax saaru xaj suratul xaj dafa gënee yeneen saar yi dafa am lu leen gënee te mooy ñaari sujjuut mu ngi ci saar wi mu yonent bi ne ko waaw képp ku leen maanaam képp ku leen sujjuutul ci bi muy jàng saar wi daa mel ni moom jàngu bi nga xam ne moom mooy saar wi ala kulli xaal suratul xaj mufassiroon yi wax nañ ci lu bari ku mel ni Abdullah ibn Sa'laba ad-Daaraqutni moo ko nettali mu ne Abdullah ibn Sa'laba nee na ra'aytu Umar ibn al-Khattab sajada fi al-hajj sajdatayn waaw mu ne moom gis na Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu jàng suratul hajj mu sujjóot ci ñaari sujjóot kon loolu day wane ne kon saar wi am na li nga xam ne moom mooy ñaari sujjóot loolu mooy li gën a wér mooy saar wi am na ñaari sujjóot lii di suratul hajj su ko defee xam naa insha allahu taala ñu tartil ko أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون بقي يا أيها الناس يلا تامبالينا كو ñaari saar am lenn ci mufassir yi def ay taxawaay maanaam taxaw seet bu am solo ñu ne yaa ayuha nnaas ca xaaju kaw bu njëkk ba xaaj bu njëkk ba mooy ñeenteelu saar foofa lan la fa yàlla wax mu ne yaa ayuha nnaasu ittaqu rabbakum yaa ayuha nnaasu ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida mooy yàlla subhanahu wa taala dafa woo nit ñëpp nit ak jinne nag bu yàlla yaa ayuha nnaas nit ak jinne dugg na ragal leen seen boroom mi nga xam ne moo leen bind mu tàmbalee foofu bind gi xalaqakum min nafsin waxida digal leen ragal yàlla waaye tudd bind gi nga xam ne bind na ko doomu aadama yi ci benn bakkan muy sunu maam aadama alayhi salaam muy ñeenteelu saar ca xaaju kaw ba foofu bind gi ñu yàlla bind la fa tudd waaye gannaaw bu ñu bindee danañu faatu yowmal xiyaam dana taxaw yàlla ñëwaat ci téeri suuf xaaju suuf comme ni koy waxee ñu dongo yi ñeenteelu saar mu waxaat yaa ayuha nnaasu ittaqu rabbakum ba pare ne inna zalzalata saati shay'un azim subhanallah muy taxaw seetlu bu am solo boo xam ne alquran bu yéeme la loolu du rek yàlla daf ko def par hasard nii rek déedéet waaye am na lu ci doomu aadama wala war a jàngee nga xam ne bis bu ko yàlla bindee am na beneen bis bu ko bi mu wàcc ci adduna am na beneen bis bu koy xaar bis bu ko yàlla bindee waaye juróom ëmb ko mu juddu am na bis boo xam ne mu ngi koy xaar muy faatu suuf ëmb ko mu war a judduwaat beneen yoon yàlla subhanahu wa taala ñaari saar yi mu tàmbali yaa ayyuha nnaas te téere kaw mooy ñeenteelu saar fii tamit mooy ñeenteelu saar waaye mu tudd fële tàmbali bind gi ñu bind waaye mu tuddal ñi fii li nga xam ne mooy bis bi ñuy xaar waaye digal ñu ragal yàlla ndax ragal yàlla mooy tax bis boobu nit mën a mucc moo tax kon ci adduna da ngaa war a dund ci ak ragal yàlla ba keroog ngay faatu bu ëllëgee nga mën a mucc mbokk yi loolu lu am solo la ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax yàlla subhanahu wa taala ne yaa ayuha nnaas ay yéen nit ñi
ittaqu rabbakum ragal leen seen boroom. yuxbiru taala amiran ibadahu bittaqwa wa muxbiran lahum bima yastaqbiluuna min ahwali yawmi alqiyama. yàlla subhanahu wa taala mu ngi digal ay jaamam ngir ñu ut lu ñu doxale seen digganteeg mbugalum yàlla. ragal yàlla loolu rek la. ragal yàlla mooy nit ki di jëfee ndigali yàlla yi bàyyi tere yi. loola mooy dox digganteem ak mbugalum yàlla subhanahu wa taala. loolu mooy attaqwa ci gàttal. mooy nit ki na fexe ba ut loo xam ne bu ëllëgee ab baaraas lay doon, lu koy fekk lay doon ba mbugalum yàlla du ko laal. loolu nag mooy fi'lul awaamir. fi'lul awaamir mooy jëfee ndigal yi, wàcc naabu nawaahi mooy bàyyi tere yi. loolu rek mooy ragal yàlla subhanahu wa taala. lu tax yàlla di ko digal ay jaamam ngir ñu waajal bés ba ñu jëm nga xam ne ragal yàlla rek mooy tax nit mucc. ndax yéen bi ne nag kenn du dugg aljanna lu ko ragal yàlla subhanahu wa taala. ragal yàlla mooy taxit yàlla nangul jaam bi ay jëfam. innama yataqabbalu llah min almuttaqin. mooy tax ëllëg bu ñuy jàggi siraat mën a mucc wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya thumma nunajji alladina ittaqaw wa nadaru alzalimina fiha jithiya. yàlla mu ne ñu ragal yàlla rek ñooy jéggi siraat bu ëllëgee. mooy ñu nangu woon a jëfe ay ndigalam bàyyi ay tereem. ñoom ñooy doon aljanna it. ñoom la yàlla waajal xewal aljanna ya. kon mbokk yi ragal yàlla mooy ndénkaanal yàlla ci ñu njëkk ña ak ñu mujj ñi. wa laqad wassayna alladina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. moo doon dénkaane yonent yi sax. yonent yi gis nga yonent bu ñëw li ñuy digal seeni ñooñ ñoom ñëpp boo toppee seen jaar-jaar li ñuy wax seeni nit mooy ñu ragal yàlla subhanahu wa taala. yonent bi alayhi salaatu wa salaam loolu la digal aw xeetam, waaye même sax xeet wi loolu la ñuy dénkante seen biir. salafuna saalih ku jàng seen jaar-jaar nga gis ni ñu doon dénkante ci ragal yàlla, ndax kat mbokk yi loolu rek mooy tax a mucc ci ëllëg yawmal xiyaama. kon yàlla nañu yàlla tàggat suñuy kër ba ñu am ak taqwa nga xam ne mooy tax a mucc. kon ittaqu rabbakum yàlla indi fii rububiyya. ittaqu rabbakum te mooy ki ñu bind, mooy ki ñuy wërsëgal di ñu yar ci xéwala moom yàlla subhanahu wa taala. lépp lu ñu aajoo ci adduna mu jox ñu ko. loolu mooy ar-rabb moom yàlla subhanahu wa taala. ndax ki nga xam ne moo la bind yoral la sa lépp, kooku war nga koo jox cër. te cër bu ci gën a rëy mooy at-taqwa. moo tax yàlla subhanahu wa taala digal ko ay jaamam. yaa ayyuha nnaasu ittaqu rabbakum. lu yàlla di laal taayal mooy bés ba ñu jëm nga xam ne ragal yàlla moo koy mucc, mooy tax nit mucc. mu ne inna zalzalata saa'ati shay'un azim. rëngi-rëngi bis penc yëngu ba loolu day shay'un azim. yàlla def ko nakira ngir lan? ngir rëy bu mu rëy bu maanaam ëllëg yawmal xiyaama rëngi-rëngi de na muy rëyee na muy tiitloo nit ñi. moo tax mu ne shay'un azim. kañ la yow yàlla? mu ne mooy bis ba ngeen di jàkkarloog bis ba. yawma tarawnaha ay zalzalata saa. bis bu ñu koy gis, bis bu ngeen koy gis teg ci bët. yawma tarawnaha. su boobaa tadhalu dana jannaxe ba fàtte li nga xamante ni mooy
jigéen dana jannaxe ba fàtte doomam dañuy wax tazhal mooy ay tursa wa tatruk az-zuhul mooy nisyaanu ma min sha'nihi alla yunsa mooy fàtte loo xam ne waroo ko woon a fàtte du lu war a fàtte sax xam nga jigéen li ñu fii ci adduna mooy jigéen su tiitee doom ji bi dàmpal daf koy taf ca dënd ba téye ko bu dëgër kon tiitub adduna wute naa tiitub yomal xiyaam ndax jigéen bi yomal xiyaam jigéen bi doon nàmpal day fàtte doomam day jannaxe ba fàtte doomam doom ñoo xam ne ko sexoon ween wi daf koy botti sànni te fii lañu xam mooy bu tiitee taf doomam ca dënd ba loolu lañ ñeen ci tiitaange fii waaye tiitaange boo xam ne dana tax jigéen bot ci doom ja sànni ak jigéen li mel ci doomam yàgg naa ko nett ni jigéen yoo xam ne néeg ba daf doon tàkk doom yi nekk ci biir mu satax lu dugg ci biir ngir génne doom ji far néeg ba daanu koom la kaale xam nga ne kooku yërmandeem tiitaangeem boobu tax mu dugg ci biir ngir xettali doom bu ëllëgee yomal xiyaam mu bot ci doom ja sànni ndax lu tax li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughni bu ëllëgee kenn ku ne da ngay am lu la doy sëkk ba dootal kenn mooy tadhalu kullu murdi'atin yoo ma tax mu ne murdi'atin mën na wax kullu murdi'in ndax loolu mooy li ñu min ci arab kullu murdi'in waaye mu kullu murdi'atin loolu mufassirun ñu ne loolu mooy tekki na doom ja mu ngay nàmp ferag waaye mu nga seex sax ween wala mooy moo tax mu ne murdi'atin waxul murdi'in mooy mu nga yor doom ja mu nga sax ween wa dana jannaxe ba bu xamante lu mu téye lii na li yor lu mu doon ba tax da koy sànni ngir tiitaange ngir tàggoog sagoom ngir tàggoo ak sagoom mbokk yi bis boobu bis la bu rëy di ko yàlla wax ne ida zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu asqalaha ak wa xummilatil ardu wal jibalu fa dukkata dakkatan waxida fa yawma idin waqaatil waaqia ida rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fa kaanat habaa munbassa waaye nag mufassiruun yi wute nañ ci zilzal boobu lu mu doon ginnaaw bu ñëw mu ne déedéet loola dara amu ci waaye walakinna azab allahi shadid mbugalum yàlla moo tar mbugalum yàlla mu ñu jàkkarlool moo tar ba nga jàpp ne dañoo màndi fekk màndi wu walakinna azab allahi shadid li ma ko waxee léegi mufassiruun yi wuute nañ ci bis booba ndax maanaam li yàlla di wax ndax tàmbate ne tukketul adduna la nga xam ngeen ne adduna buy tukki maanaam buy jeex ñoo naan tukki xam ngeen ne yàlla subhanahu wa taala wax na ci alquranul karim ay phénomène yu doy waar dana am ci asamaan ci suuf ci montagne ci géej yi ba nga xam ne nit ñi seen alal yi sax dootuñu ko talat ngir tiitaange ida shamsu kuwirat ca la bokk ida samaau fatarat ca la bokk ida samaau shaqqat ca la bokk nga xam ne yéen ne ku bëgg gis mel ni yaa ngi jàkkaarloo yomal xiyam nga jàngal ñetti saar yooyu yàlla di ci wax xew-xew yi am na ñoo xam ne dañ ne zilzal bi moo tax ibnu kasir mu ne qaala qaa'ilun hadihi zalzalatu kaa'inatun fi aaxiri umri dunya wa awwali ahwaali saa mu ne am nañu wax ne yëngu bii yàlla namm yëngu-yëngu day am ci asamaan ak suuf ak yépp nga xam ne mooy mujjantalu dund mujjantalu adduna ba xew-xew yu mag yooyu di xaw mu ne am nañu wax loolu ne booba la lii di am ku mel ni ibnu jarir rahimahullah taala mu jëlee ci alqamata mu ne inna zalzalata saati shay'un azim qiila mu ne qaala qabla saa
mu ne loolu mooy lu jiitu aduna di tukki di jeex mu ne loolu lay am booba lay am mu ne wa qaala axarun ba'da dhalik wa qaala axarun bal dhalika hawlun wa faza'un wa zilzalun wa balbalun kaa'inun yawma alqiyama fi al-arasati ba'da alqiyam min alqubur mu ne waxtaara dhalika ibnu jarir waxtajju bi ahadith mu ne am nañu ne déedéet du ci adduna li yàlla wax fii lu ci adduna lay xew waaye ëllëg yawmal qiyaama bu dekkee lay xew boo demee ci Shinqiiti mu ne su fekkee wax ji la mu ne iskaal day am ci aaya bi mu ne ndax yawmal qiyaama ëmb amu fa nampal amu fa saxi yawmal qiyaama ëmb amu fa nampal amu fa kon naka la jigéen bi ëmbee tiitaanga tax muy avorté naka la yawmal qiyaama kenn nampal jigéen yoru doomam di nampal bay sànni doomam ngir tiitaange ngir jannaxe mu ne foofu tontu bi ñaar la fi borom xam-xam indi da nga ci Adwaa'ul Bayaan mu ne tontu bi ñaar la fi borom xam-xam indi mu ne bu njëkk bi mooy dafa am ñu wax ne ki nga xam ne da doon nampal doomam moog doomam ñu faatoo ndoo wala yawmal qiyaama bu dekkee day nampal doomam yub'athu al-mar'u ala ma mata alayhi ki ëmboon faatu bu yawmal qiyaamee ëmb boobu da koy dekkiwaale ñu ne am nañu wax loolu waaye Shinqiiti mu ne moom loolu moom mu ne wa hada yaxtaaju ad-dalil bu dee bii moom day aajo ñu indi ay adilla yu dalil buy wane ne loolu lu am la mu ne beneen bi mooy ñu ne kinaaya la anil hawli wa shidda ñu ne lii kinaaya la nekkul ne carrément luy am la waaye yàlla dafay wane ne tiitaange ba dana tiit maanaam dana mel façon boo xam ne bu fekkoon jigéen doon nampal dana jindi doom ja sànni ngir jànnaxe tiitaange su fekkoon jigéen ëmb na dana avorté ngir tiitaange moom nag boobu la gën a lëngal moo tax ku mel ni Ibnu Jarir moom day wax ne rëng-rëng bii ëllëg yawmal qiyaama lay am bu dekkee ba noppi waaye du am nekkul ne bokkut ak rëng-rëng bi am lu jiitu ñuy faat ndax am na ñoo xam ne dañ ne ñetti wal ci bufte moo am nafxatul fazai ak nafxatu fazain ak nafxatu sax ak nafxatu lil qiyaam am na ñu saxal loolu am na ñu ñaara am ñu ne dafa am malaaka mi wal bu muy wal bufte bu njëkk bi boobu mooy bu ko ëffee ñëppay tiit wa nufixa fi suuri fa sa'iqa mu ngo fa fazia man fi samawati wa man fi ard fa fazia am na fa sa'iqa mu ne bu njëkk bi tiitaange la muy indi rëng-rëng boobu ñaareel bi muy indi faatu bi ba ndes ñu soob yàlla ñu ne mooy shuhada ñi nga xam ne ñu ngay dund inda rabbihim yurzaqu am na ñu ko ñu ci settee ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne duñ faatu beneen bi mooy bi réew ëf nit ñi dekk am ñu lëngal ñaar Ibnu Jarir rahimahullahu taala mu dafa indi ay ahadis comme ni Ibnu Kathir indi di saxal ne lii yàlla di wax ëllëg yawmal qiyaama la mais du ci adduna indi na ci ñaari xadis yu indi na ci ñetti xadis yu xaw a gudd mu ne Yonent bi alayhi salaam dafa àndoon ak saxaaba yi di tukki dégg kaddu yu jàng aaya bi inna zalzalata saa'ati shay'un azim saxaaba yi gaawantu ñukkal seeni waruwaay dem jege ji ko falamma danaw xawlahu qaala atadruuna ayu yawmin daa yéen ñu ne ndax xam ngeen bis bi mooy bés ban bis ñu ne ko yàlla ak yonentam ñoo ko xam mu ne daaka yawmu yunaada aadamu alayhi salaam fa yunaadihi rabbuhu azza wa jalla fa yaqul ya aadamu ba'athaka ila annaar fa yaqulu ya rabb wa ma ba'thu annaar fa yaqulu min kulli alfin 999 fi annaar wa waahidun fi aljanna
قال فأبلس أصحابه حتى ما أوضعوا بضاحكة فلما رأى ذلك قال أبشروا واعملوا فوالذي نفس محمد بيده إنكم لمع خليفتين ما كانتا مع شيء قط إلا كثرتا يأجوج ومأجوج ومن هلك من بني آدم وبني إبليس قال فسري عنهم ثم قال اعملوا وأبشروا فوالذي نفس محمد بيده ما أنتم في الناس إلا كالشامة في جنب البعير أو الرقمة في ذراع الدابة وهكذا رواه الترمذي. حديث بي mu ne yéen bi mu jàngee aaya bi def na leen ndax xam ngeen bis bu ban bis la saaba yi ne ko déedéet mu ne leen mooy bis ba nga xam ne danañu woo aadama ne ko yow aadama génneel ci sa njaboot ñi war a tàbbi cëru safara sa njaboot génne ci cëru safara aadama ne koy ne lan mooy cëru safara mu ne ko yàlla ne ko junne bu nekk juróom-ñeenti téeméer ya juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yëpp safara lañ jëm loolu mooy cëru safara benn kenn mooy dem aljanna ci sa njaboot bi yonent bi waxee ni saxaaba yi dañoo tiit ba jannaxe ñoom tamit tiit lool ba mu feeñ ci seen kanam ci beneen xadis seen kanam soppeeku beneen xadisul la mu ne xatta taxayarat wujuhuhum yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen bu ñu gisee loolu nit yi mu ne leen dégg leen ndax yéen a ngi ànd ak ñaari xalifa yoo xam ne lu ñu àndal rek bari loola muy Yaajuuj ak Maajuuj waaw Yaajuuj ak Maajuuj jàngoon nañ ko jeexantale maanaam ñaari xeet la yoo xam ne seenu bëriwaay jéggi na dayoo mujj jamono lu ñuy génn te ñoom ñëpp safara lañ jëm ndax ay yàqkat lañ na ko Zulqarnayn waxoon inna Yaajuuja wa Maajuuj mufsiduuna fil ard ñoom ñëpp safara lañ jëm yonent bi ne juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ya ca Yaajuuj la ñuy génn wa man halaka min bani aadam ak ñi nga xam ne alku nañ jaamuñu yàlla ci doomu aadama yi wa bani iblis ak ñi nga xam ne dañoo bokk njabootu iblis ñooñu foofu la ñuy génn mu ne saxaaba yi daal di kontaan yonent bi ne leen bég ne leen xam leen ne bég leen maa ngi gën ci ki nga xam ne bakkanu Muhammad mi ngi ci loxoom yéen daal ni ngeen mel ci xeet yi ci nit ñi bu ëllëg yawmal xiyaam mu ngi mel ni benn ñaas ci leggu gëlëm fee mu ne benn marque ci maanaam tànku li nga xam ne moom mooy ab daab xadis boobu la Ibnu Jarir sukkandiku ba tax mu ne kon loolu yawmal xiyaam la am na beneen xadis boo xam ne moom moo gën a wér xadis yi sax Buxaari yi moom moo ko génne mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na saxaaba yi bi mu jàngee aaya bi ku mel ne Abu Saïd moo ko nettali mu ne bu ëllëgee yawmal xiyaam yàlla day wax aadama ne ko génneel ko woo aadama mu ne ko labbayka rabbana wa saadayka woo ko ci kaddu am ni ko wone ko inna allaha ya'muruka an tuxrija min durriyatika ba'san ila an-nar sa borom digal na la nga génne ci sa njaboot cëru safara mu laaj ko mu ne ko min kulli alfin 999 yonent bi ne fa xiina idin tada'u al-xaamilu xamlaha wa yashibu al-walid yéen di wax de wa tara an-naasa sukaara wa maa hum bi sukaara walakinna azaaba allahi shadiid mu ne fa shaqqa dhalika ala an-naasi hatta taghayyarat wujuuhuhum qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam min ya'juuj wa ma'juuj 999 wa minkum waahidun antum fi an-naasi ka sha'rati as-sawdaa fi janbi ath-thawri al-abyad aw ka sha'rati al-baydaa fi janbi ath-thawri al-aswad وإني لأرجو أن تكونوا ربع أهل الجنة فكبرنا ثم قال ثلث أهل الجنة فكبرنا ثم قال شطر أهل الجنة فكبرنا البخاري جنكم بما حديث بيجنا وين بمسكنكم وينتبه عليه الصلاة والسلام بما خيلي صحابة يسين كانوا صبتكم
mu ne leen dégg leen ndax juróom-ñeent téeméer juróom-ñeent fukk juróom-ñeent ci Yaajuuj Maajuuj lay bokk yéen benn bi ci yéen ñii lay génn ndax yéen ni ngeen mel ci xeet yi mu ngi mel ni benn kawar bu ñuul ci yëkku wu weex wala benn kawar bu weex ci yëkku wu ñuul ñun ñi nga xam ne ñooy ñi gëm yàlla subhaanahu wa taala xam nga ne ñi weddi yàlla ñu ëpp fuuf ba yàlla bindee dendal bi ba tey wàccee doomu aadama yi ba léegi jamono bu nekk ñi weddi yàlla ñuy ëpp ñi gëm yàlla subhaanahu wa taala yonent bi ne man de maa ngi yaakaar bu ëllëgee yéen ñu lay nekk kaaru waa aljanna ñi xaaji waa aljanna ñeent maanaam nit ñi ñeent boobu maanaam ci aljanna yéenay doon kaar buñ génnee ñuy dugg aljanna ci xeet yépp waaw xeet yi fi jaar ni ñu toll saxaaba yi kabbar allahu akbar mu ne leen sulus yéenay ceer bi ñu ne allahu akbar mu ne chapp yéenay genn wàll gi sax yéenay genn wàll waa aljanna bu ëllëgee ak xeet yi li ñuy bari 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 yéenay genn wàll waa aljanna kon moo tax lii aljumhur gën a ànd ci lii yàlla di wax rëng-rëng yii mooy ëllëg bu ñu dekkee ëllëg bu ñu dekkee waaye li gën a wér mooy kinaa yàlla ci jigéen ak maanaam juy doon nampal doomam botti ko sànni mooy rëng-rëng ba tolluwaay boo xam ne bu fekk ne jigéen juy nampal doomam dana ko botti sànni ko ngir gànnaaxe ngir fàtte sax ne moom doomam lay nampal da nga gis rëng-rëng boobu bu tolluwaayam bu fekkoon jigéen ju ëmb nga fa jigéen jooju dana avorté moo xam matle na wala matlewut waaye da nga gis nit ñi ñu mel ni dañoo mandi waaye mandi wuñ walakin azaballahi shadid mbokk yi yowmal xiyaam day bis la bu rëglu bis la boo xam ne tiitaange ji jéggi na dayo dana tax ba yonent yi alayhim salaatu wassalaam ku dul yonent yàlla Muhammad suñu demee di xettaliku ca moom ngir yàlla atte jaam muy shafaatul uzma dañuy gàntal kenn ku nekk naan man sama bopp laa tal kon nag ku la mën a dig ne la ëllëg yowmal xiyaam maa fa yor sa mbir kooku dal na xel de kooku dal na xel de fu yonent yi alayhi salaatu wassalaam du talee kenn ba mu def yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy dem sujjóot nga doon arsh yàlla ne ko irfa rasaka sal tu'ta washfa tushaffa kon bu fekkee am na ku la dit ne la mën a la fa dara bu la naxee yow la neex dangaa jëfandikoo wut sa xel dangaa bokk ci ñu doppooral kon ndax yàlla kat dañuy wax ne yàlla nim jàngale yowmal xiyaam bokkut ak ñenn ñi niñ koy jàngalee fii ci àdduna jàpp ne mbir la moo xam ne daal kenn ku ne danga fa am sa sañ-sañ am fa sa part quota yoo xam ne jàpp nañ fa am ay quota déedéet wal amru yawma idin lillah yàlla ne laa yatakallamu illa man adina lahu rahman wa qala sawab koo xam ne yow doo wax sax lu dul yàlla moo leen la waxal kon bés la boo xam ne bés la bu jarawaajal moo tax yàlla subhanahu wa taala dénk ci ak ragal yàlla lal taayee mel ni xam naa ne insha allahu taala ci aayaat yooyu la ñuy yem wa tadau kullu dati xamlin xamlaha wa tara annaasa sukara wa ma hum bi sukara walakinna azaba allahi shadid ndax yowmal xiyaam bu yàlla digalee malaaka yi indi safara wa jii a yowma idin bi jahannam yowma idin yatadakkaru l insan wa anna lahu dikra safara ñi seene ko maanaa juróom-ñaar fukki junney kenn bu ne juróom-ñaar fukki junney malaayika téeg safara tarmi bi shararin kal asr ka annahu jimalatun suf waylun yawma idin lil mukadibin kon loolu bis la boo xam ne bis bu rëglu la yàlla subhanahu wa taala waare nañu fi ne wa anzirhum yawma alxasr id qudiya al amr
ñu ne waaree nañu ko ñu war koo bàyyi xel yàlla ñu yàlla dimbale bañ mën ko waajal ba bu ëllëgee yàlla nañ bokk ca ña nga xam ne laa yaxzunuhum alfazau al akbar wa tatalaqaahum almalaika hada yawmukum alladi kuntum tuadun yàlla nañ bokk ca ñooñ li ci jub ci yàlla ci dëgg suñu mat la ñu koy jégul yàlla hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين